waaw ginnaaw loolu nag ñu wax ci mbokk mii nga xam ni dafa wax ni kii day ab yéefar la gëmul yàlla subhanahu wa ta'ala gëmul yonente ba sallallahu alayhi wa sallam gëmul islaam waaye nag yéefar boobee bëgg na jullit ñi lool di leen dimbale di leen defal jëf ju baax di leen taxaw ci boor bu nekk muy laaj boobu yéefar moom attem lu mu doon waaye nag dañ naan ko atte ja day mooy kooko jëfam joojee yàlla du ci nangu dara lu ñu jàpp ni jëf ja jëf ju baax la ak lu mu bëgg-bëgg jullit ñi du tax borom bi tabaraka wa taala nangul ko jëfam joojee ndax mboolem lu ñuy jëf ci lislaam bokk na ci charte yay tax borom bi tabaraka wa taala nangu ko mooy faw day am ak islaam ba noppi day doonub jullit gannaaw am na islaam doon na jullit ay jëfam nag yàlla doo koo accepté doo koo nangu waaye feek amuluk lislaam borom bi tabaraka wa taala du ko nangul yàlla wax na ci alquran ni wa man yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin yàlla nee na képp koo xam ne sàkku na leneen lu dul islaam def ko sa diine jël nga leneen mbir def ko sa diine te dul islaam yàlla nee na kooka day duñu ko nangul dara te bu yowmal qiyaama day perte kon képp koo xam ni bokk nga ci beneen diine bu dul islaam loo mën a jëf luñ ko jàppe lu baax borom bi tabaraka wa taala du ko nangul yàlla waxaat ci alquran ci même saar bi yàlla ni inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walaw iftada bihi ulaika lahum adabun alimu wa ma lahum min nasirin yàlla nee na ñi nga xam ni danoo weddi yàlla akub yonentam weddi islaam danoo doon yéefar ba noppi ñu faatu ca loola faatu nañ fekk gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi gëmuñu islaam yàlla mu ni ñooñu day kenn ci ñoom bu amoon lu toll nekk suuf si yépp ci wurus joxe ko ngir yàlla ngir bëgg mucc ci mbugalum sawara yàlla nee na duñu ko nangul bu jëloon loola def ko ngir yàlla musal ko ci mbugalum sawara borom bi nee na duñu ko nangul mukk te bu yowmal qiyaame am na mbugal mu metti te amul kenn ku koy dimbale lii la yàlla wax ci yéefar yi yàlla waxaat ci weneen saar ni inna alladina kafaru law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu li yaftadu bihi min adabi yowmi alqiyama ma tuqubila minhum wa lahum adabun alim yàlla mu ne ña nga xam ne day wedd nañu yàlla akub yonentam ak lislaam gëmunu yàlla doon nañ ay yéefar buñ amoon àdduna ak li ci biiram amaat lu ñu toll lépp ngir joxe ko ngir yàlla pour mucc ci mbugalum sawara borom bi nee na tabaraka wa taala yowmal qiyaam yàlla du leen nangul ca jëf jooja dara te it am nañ mbugal mu metti bu yowmal qiyaame lii la yàlla wax ci yéefar yi kon balaa ñu laa nangul benn jëf ak loo ko jàppee lu baax faw nga amuk lislaam ba noppi wallahu taala a'lam